Cheikh Mamadou Mountakha yaaram bi kenn bañu la ci penku ak sow yaa man ñëpp kenn mënu la Cheikh Mamadou Mountakha yaaram bi kenn bañu la ci penku ak sow yaa man ñëpp kenn mënu la Cheikh Mamadou Mountakha farataak sunu bien jaaxaane moo jaggi saytaane te moo ko daane inal sina amanu wa amilu asalihaati alquran la bul xuloo nuru la nooreyni Cheikh Mamadou Mountakha nim bëgg Sëriñ Tuubaa moom yombul la roy Cheikh Mamadou Mountakha am na ngërëm ci Yàlla ak yoneen ba ngërëmal Cheikh Bamba ak baayam ba Cheikh Mamadou Mountakha yow ko gërëm mu am ngërëm fa Yàlla ku la liggéeyal faw Yàlla bay ko Cheikh Mamadou Mountakha yow ku la sabu daali baax yow ku la weddi dootul baax yow ko gërëm muy gën di baax waaye la war na xarnu bi Cheikh Mamadou Mountakha kuy jaamu Yàlla ngi kuy jow ko bokka ngi kuy benn ay gan ban ne fii moo di aljana Cheikh Mamadou Mountakha ku fonk Sëriñ Tuubaa te fonki waa këram ku fonk kitaabullahi bi sang tedd na Cheikh Mountakha jaaraama jaajëf sa jëf ji rëy na neex na sa baay neex na Sëriñ Bamba neex na Sëriñ Bamba neex na Sëriñ Bamba neex Sëriñ Bamba baay sa baay jaaraama jaajëf sa jëf ji rëy na neex na sa baay Cheikh Mamadou Mountakha nii rek ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar teeb setit ba ca gën day niru maam ja ci mbir nii rek ngay mën a mel ngir gaynde doom ja du xar teeb setit ba ca gën day niru maam ja ci mbir Cheikh Mamadou Mountakha Yàlla fan wi di way te may wayo ku la xaar waay Yàlla xaddi xuboor. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.